وختان صبا وختان صبا وختان صبا وختان صبا لا اله الا الله وحده لا شريك له وختان صبا جتايلا بولين راديو كبار اف ام دي باخه صبا سوني دي تي دالال كين تي بوروم خام خامي الاسلامي موي وختان تي تومب يو فاسانتيكو يو خامن دنا جيرين جامبي تي بتيغام بي ييب يا نفس توبي وارجعي sayo yewo war nga am lulay gindi dila leralal sa yoonu jëm ci borom bi subhanahu wa ta'ala and len ak radio kepar fm suba bu ne bu 7h joté manam jurom ñaari waxtu ci suba ci jotaay bi ñuy wowe waxtanu suba wa ila al hisab defal waxtanu suba fi ci radio kepar fm muy sab yobbal قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yen mbok yi ñi deglu ci waxtanu suba ci radio kepar fm 99.7 seen mbok ibrahima khalil lo ndaw mo len di nuyu di len ñaanal yalla suba jam di ñaan yalla talla def jam ci rew mi def fi natange ak xewal يا نفس توبي وارجعي mbok yi bi moy waxtanu ñaat témèr ak juroom fukku ak juroom ñaar muy numéro 257 ci waxtan yi nga xamne mom lañu jaglél ndakala jambi def ba bok ci xaritu borom bi tabarak wa taala ñongi won ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñukoy jangat jikko par jikko ngir ñu man ci roy luñ gëna jégé ci ko yonenté bi sallallahu alayhi wa sallam rek di gëna jégé xarit ak borom bi tabarak wa taala di gëna am ngeureumal yalla tolon ci jikko lewet yonenté bi sallallahu alayhi wa sallam nim lewété joton nañ ci am ay dars batay ñuy jël ci dunduk yonenté bi sallallahu alayhi wa sallam luy wané mom yonenté bi lewetayam gogu yonenté bi sallallahu alayhi wa sallam yaay aisha day netti neena am mbolo ci yahudi dañu ñew yeglu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moy di yeglu pour melni kuy nuyo waye biñuy nuyo ñu ne assalamu alayka moy ak faatu yalla nek ci yow ak alku xam nga dafa melni assalamu lañ wax assalamu moy ak muccu ak jamm waye ñu lok lam gi dari wax assam sam moy ak de manam dañu ñew ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñom yahud yoyé ñak teggin gi ñak teggin ak iñaan gi iñaané yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bañ gañ ko bañ seen xol ya lam ëmbël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbañel ñu iñaané ko nuyu wax ko assalamu alaykum moy yalna jamu nek ci yow waye dañ ko ñaan yalla ne ko assalamu alaykum moy yalla nga di yaay sa neena mom bim dege liñ wax yaay sa baye xel ci liñ wax mu dal li ni tont ne lin bal alaykumus sam wal la'na yin kay yalla na ngeen de yinit akum yalla na lin yalla reub manam dal di koy tambali di ko defante ak ñom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
neko ya Aisha inna Allah rafiqun yuhibbu ar-rifqa fil amri kulli neko yalla dey dafa am rifq moy ay mbiram ak taral neku ci waye mbir mu ne ndank ndank rek la koy defé té dafa bëgg nak loolu nit ki diko def ci mbir yi yépp ma mbir mu ne nga diko def ndank moy rifq moy mbir mi nga bañ ko jël ak taral ak doolé ak xaxanté ak yu mel non waye mbir moy dugg rek nga def ci ndank té tek defé ko nam gëna wayé fé rek néna bima waxé loolu ya Aïcha netali néna mané ko xana déggo liñu wax néna mune ma xana déggo mané lima wax néna lin wa alaykum ñom dañ né ma assalamu alayka yalla nga dié mané lin wa alaykum ak yénit yonenti mom lañ wax rek la len tont ñom bi ñëwé niñ ko nuyo momit luñ ko wax rek mom neena len wa alaykum ak yenit moy kon li ngeen ñaan ak yenit mu daadi jeex bu ngeen ma ñaanale lu bax ak yenit bu ngeen dée lu bon ngeen wax ak yenit manam bu reene da ngeen ne assalamu alaykum wa rahmatullah moy jamm ak mucc yalla nek ci yow wa alaykum ak yen bu ngeen ne nak assalamu alayka moy ak dée ak alko yalla nek ci yow yalla nga dée ak yen kon lu ngeen ñaan da ci day délu wat ci yen kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu na len delo wat na len côté mom lam wax ak ñaawal amu ci am mer amu ci ak xulo amu ci waye nam gëna lewete rek ñaarel ba fofu li wone ay lewetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab yonent la ñaarel ba mo jiti julit ni ñettel ba mo yoré pouvoir bi fofu manam mom mo jiti rew mi yépp ay nit ñoo xamne jëmuñ fenn taxaw diko wax di ñaaw ji xam nga ne loolu kon moy jalgati nañ ci kanamam xéetu jalgati ba gëna reuy loolu moy mi ngi melni ku taxawoon ci kanam président bi diko saga wala nga diko wax ñu ñaaw and ak loolu yoonent bi sallallahu alayhi wasallam merul qasulen defulen dara yaay sami mer ba tamulé wax ak ñom sax di leen ko délo sax mu arrêté ko wané ko mbir mi du non daari koy jangal niñ wara def modi ni mbir mi num mana mel rek yow and ci tey ak tek te bul teub rek di xulo ko yoy yeruko waxat len rek wa alaykum pare ci lolou day wone ni yonnati bi sallallahu alayhi wasallam fal dafa lewet ba lewet ga yeme lol ni ñaari kilifa go xamne yor na garad yu reyi dawul nangou nak mom ay nit taxaw diko toroxal mom wala diko wax yu ñaaw wala diko saga wala yu mel non muy deg directement lol ñaari kilifa goko gis goko def dana gis bopam te budi kilifa guko mat seuk bu ko nexe man na la teulu legi mba mu tek la ci ay daan lo xamne mom ba legge dutu sax fukki xel dutu ko xalat yaronte bi sallallahu alayhi wasallam poar yoy mi ngi won ci mom ko ne xon ñi diko wax legi mu japp leen tek ci ñom lañu wara tek parce que liñ def jarna yar ku toll ne yonent nga ñew diko wax yoy lool da jaron yar bu baax jarona dumalul leen yoy yep way and ak lool lepp mom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku lewet la mom yoy bu ko nit daan def du ci mer du ci def dara da nan ciel rek neela wa alaykum bayyi la fa dem yonam Abu Hurayra radiyallahu anhu waxne dañu wax da am ñu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñaanal yalla bokal kat yi ñaan leen yalla bokal kat yi ak li ñuy def di ray yonent di xex ak yonent bi di gañ julit ñi di leen ki rawati ne guerre yo xamne ñom day melni ñoo gañ julit ñi ray ci ñom lu bari ba ag sax ci gañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ne ñu ne ko ñaan leen yalla yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne inni lam ub'ath la'anan wa inma bu'ithtu rahmatan hadith bu min ci sahih muslim yonent bi ne len man yoni wu ma nek fi di rebb nit ñi rek di len ñaan yalla waye man dañ ma yoni ma don yermane allahu akbar manam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ci yefer yi sax ma beggul di len ñaan yalla beggul di gaaw di wacc seen kaw ñuy alko dedet waye mom dafa bëgg nañ len bayyi amana ëlëk
yalla gindi len bañ dugg ci l'islam ba li ñu nek ñu bañ ci faatu xolal ki nga xamne dafa am yirmane sax ba ci ka nga xamne du abdulit te yemul ci ñak doon julit do ay mu yëkëti jaasim diko xex bëkku fi jëlé di ray ay sahaba mom mu diko gañ and ak lolu mu am ci mu yirmane ju tolni ba ne duma ko ñaan yalla gis nga jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ko nit gëna yor rek day daal di fënc ay jiflantem fimi ni ki tambalé roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lewet gi mu lewetoon koko moy mana daal di dem légui genn nit togn ko togn nga gëna metti mu mana fayu ga gëna tar mu jéggel ko ngir yalla ndax xalaat ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nim daan jéggelé ñi ko daan togn mu mana dem julli ñaari rakam ñaan yalla koka te ñaan yalla mo gëna graw ci li nga fayul sa bop ci sa loxo sax ñaan yalla moko gëna danser parce que ki nga kiñ togn bu ñaané yalla day nangum ñaanam même bu dé ab yéfer la mu mëna def loolu wayé mu xalaataat jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ñiko nit ñi daan loré te musu daawul nangoo di ñaan yalla daaw ko nangoo manam xétu lor yu né da ngay gis dañ ko koy def xétu lor yu né waye mom du nangou utiliser ñaan leen yalla dedet ñaan leen yalla du ko nangoo utiliser ndax yirmane jum am ci nit ñi ak rek bëgg nit ñi muccu parce que bu ñaané yalla da koy nangou yonenté bi kum taxaw fi ñaan la yalla bu muy tul bala muy paré mom nga alko waye du ko def lutax du ko def parce que bëggul nit ñi di alko mom da bëgg nit ñi di gindeeku da bëgg nit ñi duggu aljana lolo tax sax kep koy wotel yalla di wotel yonentibi sallallahu alayhi wasallam da ngay baye xel ci lolo manam ñi warate bu ñek fi rek japp ne jaam yalla yi mom di ñina wara gurgur rek di duggal sawara ku def na nga tokki dem sawara mbugal sawara mbugal dede lolo taxul wotem yonentibi sallallahu alayhi wasallam du wote bo xamne pour terroriser nit ñi la dede waye pour fassiyene leen gurgur ndank ba duggal leen ci yirmande yalla la fassiyene ñepp mucc kon wote kat bi lepp nu meuna def ba nit mucc lola moy ndamam waye erreur bu mu def ba nit muccul manam mo xam ci damay wote mo tar wala namay waxe wala namay titele nit ñi parce que amna noy titele nit ñi nak kenn dootu la deglu ko xamne ak waxtanam lepp rek mbugal la mbugal bo duggé ci bamél dañ lay mbugal bo ki dañ lay mbugal kenn bëggul tok fi rek di deglu ay mbugal bu ko defé nit ñi dañ lay mujj bayyi di dañuy bëgg ni ngay wax nak yirmane yalla ji ngay leni wax yalla mom nimuy jegalé ngay leni wax yalla nim lewete yalla ngay togn nga gëna graw ba paré da ne ko ah borom bi reccuna de jegal ma mën la jegal na la té dula ci top dara yoyu nonu dañ ko war di fegnaal manam fegnaal yirmane borom bi tabaaraku ta'ala ak borom bi nim bëgg jam bi muccu borom bi mom nga muccu duggu aljana moko gënal nga duggu sawara borom bi manam bu laké jam bi moy jam bobu dafa nek ku gigi dayo waye mom da bëgg nga muccu jam yi nak ñoy fétérlu fekk lam gëna bañ ñu diko def muy bokalé fekk yam gëna ay muy bo bidaay ñu nekk ci moy yalla yi ñu nekk ci te duñ ko tuup ba mbugalam di leen ci fekk waye mom lam bëgg moy jam bi ci bopam muccu motax lo def ci effort lu mu tuut rek da la koy fulal li lay wone da la bëgg muccel moy bo defé ben bu baax mu ful ko ba fukk nga def ben bu bon mu wax malaake ni bu len ko bindagun baye len ko ba ca kanam ndax man na mu tuub buñ ko baye ba ca kanam ti tuubo ko ben lañ koy bind ben te ben bobu heure bo tuubé ñu ifansé ko ak ka yomb te fukk yene mom yiñ bind ci yu baax duñ ko gaaw ifansé manam jëf ju baax mom yalla gaaw ko mab yi mab jëf yombul waye yi mab bakkar ak ka yomb bo jappé sax sa bakkar mab nga tuub say bakkar mab nga acc say bakkar mab ngay julli say bakkar di mab ngay manam loy def rek ci yu bax amna lu muy dindi ci say bakkar man la ngay def ci manam sa jëf yu bax mom la koy dindi yombul amna nak yu yak jëf yu bax waye yombul kon lool moy wone borom tabaraku taala dafa am yirmane ci jam yi yirmane joju nak motax mu yoni yonnati bi sallallahu alayhi wasallam yonnati bi nak lolou la doon dox mom yirmane la doon doxal ci xéet wi mom nekul ko xamne dafa bëgg julit ñi di échec di dess ci ay bokalé di dess ci ay bida ci yu mel non bay tabbi sawara la bëgg moy ñepp nañ dugg aljana ñi wotel yonnati bi sallallahu alayhi wasallam kep ku ci aw wowo yoon
lola mo wara don sa mission moy moy def ba ki xamul ñu xamal ko ki nga xamne manam dafa fatte ñu fateliko ki nga xamne dafa saggan nu ñi def ba yeeko ndank bam genn ci saggan goga nekul ne jaamu yalla yi da ngay gis ki nek na ci moy yalla wala ki nek na ci bida wala ki mi ngi laal bokal rek dañu wara taral ci kawam wala dañ ko wara ñaan yalla romb ko masalan jigen nga xamne dafa sol tol gu bona bon rek nga la xolal ki tan koy ñaan yalla dedet yeeram ko man na am da xamut man na am dañ ko ci yeerul man na am ay param dunduñ ñeneen yar ko ño xamne ci yeneen yaru lañ yor kon di jox jaamu yalla yi ngant di xamne manam jaamu yalla yi dañ leena wara yeeram ngir ñu genn ci lepp ñoom tay ñek ñew tege ci yoonu yalla wi loolu muñta ñak loolu sax nak moy tax ki wote mëna am ñuko wuyiss parce que nit ñi nak buñ xamé ne da nga leena yeeram dañ lay wuyiss waye buñ xamé ne yow mi da nga soxar ci ñoom bëggo luddul ñu door leen bëggo luddul ñu mbugal leen seen bamél yi bëggo luddul kiif daal di faatu loolu day tax nak nak kenn dula wuyiss dañ lay mujj daw melokan wo wi limi indi ci jaam bi moy day mujj nak doon ab balekat ab fayanto du tudon mbiram parce que nit ñi buré da nga leena yeeram do nek di fayonto ak ñom do nek yi di nangu ñu lay amé ak manam kula togn nga nan ki al akhirah kay mom yalla nako mbugal dal fofa wala sama ak dana ko fa top wala mang koy xaar ba ca kanam yalla dedet parce que yow kon manam li nga bëgg moy kon ki bu ngeen démé ci bammel na am problème wala bu ngeen taxawé ci kanam yalla na am problème ki nga xamni nak manam yirmande ji da dugg ci xol bi mu roy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam genn royen gi da na ndakala yalla di mbugale nit ci man ngir sama jëmu ji kon kep ko yalla nara mbugal ci bammelam wala alakhir ngir sama jëmu ji balnako lepp lu ma sé ko nak mom ci ak donte mom moma togn donte mom moy ki nga xamni moma don lor moma bañon moma don def li ngir yalla rek la ko bal ndax kenn du ko mbugal ndax yalla bal gogu mako bal yalla yeen man ko ca bal yalla ding man ko ca bal ndax sa ak ji mom sa ak la boko baye borom bi tabaraku taala man nako bal mom akam mom kon lolou lañ wara jangé ci yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam muy lewet ak yermande ak balé ak yaatu deun jikko yi de luñ ci gëna xoot rek gëna jéki ngeureumal borom tabaraku taala yalla ñu yalla bolé ci ñi ci email ba sori ci lol subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ya nafsu tubi warja'i ya nafsu tubi warja'i wa min hawa fatarafa'i ya nafsu tubi warja'i wa min hawa fatarafa'i lillahi hamdan fashkuri lillahi hamdan fashkuri wa anil maliki farja'i نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب يا نفس توبي وارجعي يا